Bismillahirrahmanirrahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billah. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bëggoon a laaj bi comme ni ñu koy defee saa su nekk ndax dafa am loo xamante ne seetlu nañ ko muy un problème, un sérieux problème sax laay wax muy que ne ñun ñi nga xamante ne ñooy basé wu sur notre raison pour définir ce qu'est la religion. Je pense qu'il serait vraiment temps ñu rapprocher aussi savants yi pour en savoir davantage. Parce qu'il y a un souci bu ñu demee ba yaakaar ne diine dafa taxaloo carrément ak pauvreté ak oisiveté maanaam ñàkk ba pare toog doo def dara doo muus doo xalaat et tout ça nit ñi loolu lañ yaakaar ñoom dañ yaakaar ne daal diine boo ko tuddee rek képp ki nga xamante ne dafay pratiquer diine yow yooyu noonu yëpp dafa war a nekk ci yow moo xam pauvreté ignorance totale ci société bi ni muy doxee et tout ça li lay wan loolu exemple yi du jeex. tey jii ce serait su ñun bizarre ñu romb benn sëriñ wala benn oustaz fekk ko mu takk ay dàllam di dem entraînement dafay bizarre su ñun parce que dañ naan kii fan la jëm ak ay dàllam ak genre yooyu noonu. tey jii bu fekkee dañu romb benn entreprise bu mag di recruter ay nit ñu fay liggéey et tout ça muy offrir nit ñi xaalis nga laajte ñu ne la ki moom entreprise bi sëriñ la wala oustaz dafay bizarre su ñun dafay étrange su ñun parce que ñun yaakaar nañ ne loolu warul ci ñoom. tey jii bu ñu fekkoon dañu wàcce wetu plage fekk fa kenn ku teg parasolam noonu ànd ak soxnam toog noonu di féexlu li ñu njëkk wax suñu bopp mooy que ne kii du sëriñ wala du oustaz parce que dañ naan loolu c'est contradictoire avec la religion wala tey ma soloon sama costume wala cravate wala ma takk samay daal Jordan wala genre dafay bizarre si nit ñi parce que dañ naan kii nan lay wootee sëriñ wala oustaz ba pare ñëwaat di solu nii mais il est vraiment temps que ñu xam ne loolu ça n'a rien à voir avec la religion. yi ma fi wax nii yëpp amul benn ba nga xamante ni diine interdire na ko tey par exemple tey bu ñu déggoon ñu ne sëriñ diw wala oustaz diw mannequin la mu ngi défilé fële wala mu ngi sol ay tenues pour présenter ko et tout ça nit ñi li ñu njëkk wax mooy kii dafa yebaate te pourtant tel n'est pas le cas loolu diine interdire ko benn yoon kon li nga bëgg wax muy nañu bañ a focaliser wu ci philosophie nit ñi ci waxi nit ñi mais nañu focaliser wu si li nga xam ne moom la yàlla ak yeneen te wax alayhi salaam ñoom nag nga seen i propos doon ay propos am te c'est indéniable kenn mënu ko dindi mais nag keneen ku dul ñoom ku indi rek ay propos am c'est à vérifier yaay xool ndax arrangé na nga def ko bu la arrangé woon nga bàyyi ko mais malheureusement rek ñun jamono ji li ñu gën a sonal mooy dañuy préoccupé wu le plus souvent ci propos nit ñi maanaam yaa ngi naan ah diw bu ma defee li dina wax wala diw bu ma defee na il va falloir ñu briser chaîne yooyu pour mën a vivre une vie paisible quoi loolu la woon ci ay kàddu ngeen jéggal ci kàddu yi allahumma salli ala sayyidina Muhammad